bismillah gëm malaaka yi alayhimu salaam. malaaka yi nga gëm ko mooy nga wóolu dëggal ni am nanu te dootun suulu. malaaka yi nga gëm ko mooy nga wóolu dëggal ni am nanu te dootun suulu. dun may ndigal di jëf ndigal fu mu fi jibe dun lekku ñam dun naan te dun génne sobe. jaam lan yu suñ borom teral yoo xam ne dun may ko moom ci mel ni mbir ak fuñ ne. ku nekk lan ko sant lay def ba mu wóor yàllaa ngi leen bind itam ci ak leer. sàbbaal borom bi moo di seen naan fuñ jëm sellal ko saa yu nekk mooy seenu ñam. du nuy jigéen mbaay góor te yàlla rekk moo di ko xam seen bëriwaay ci takk. am na ci ñoom ñun war a gëm ci teqale te seeni tur ma far ko way ci toftale. jibril mikaayilu israfilu ak maalik ak ridwaan asrailu raqibu ak atilu munkar ak nakiir ñoom ñi ku nekk war na leen a xam bu wóor. ku yore wàllu wax yi mooy jibrilu taw bi ki yor ko moo di mikaayilu buftu bi kiy wàl ko di israfilu ki yore nga buru yi di asrailu munkar ak nakiiru ñoo yor laaju ku faatu bon suul ko lu dul mi cay ndig. ridwaanu moo yor kër gu neex ga àjjana maaliku yor këru safaan ba tàng na. raqib ak atiid ñoo di bind lépp lu nit ki man di wax ñoo ànd. ñeneen ñu dul ñoomit ñu gëm leen war na waaye ci mbëb bëstal ga rekk doy na. am na ci ñuy dox ci lu munta ñàkk ci jaami kem dunda ki wërsëg rekk. am na ci ñooñ liñ feetoo mooy wuññi tiisul ku am aw tiis te duñ ko sàññi. am na ci yit ñu yor ars ga seen lim mën naan juróom-ñett te ñi la del xam. fadat wa yaa il wadat fa yaa il wasab fa yaa il waatuma yaa il wakam ko yaa il wasam ko yaa il wasas ma yaa il wasanje yaa il. ku wat seeni tur balaa muy faatu ñu won ku kër gu àjjanaam gayaatu. ñoo gën a tedd ci malaaka yépp ci ñoom lanuy sàkkook jigéen ci fépp. ñen naa kuroo bi yoona ñoo ca topp ñoom ndaxte lu dul yàlla amuñ ca soxla moom. malaayka yàlla yi nekk asamaaw wax nañ ni seeni melo day lu wute waaw. malaayka yàlla yi nekk asamaaw wax nañ ni seeni melo day lu wute waaw. ndaxte malaaka yi asamaaw si njëkk wax nañ ne nag lañuy nurool ci sàkk. ñaareel ñooy nuroo ki ngoom ñetteel ba mel ni kitaan ci bindu suñ borom ba. ñeenteel ba far nuroo ki fas juróomeel ñacca nekkam ay xóor yéeme nan lool. ñetti juróom benneel ba doomu aadam lañuy nurool ab bind neexunoo xam. ci kaw juróom ñaareel ba am na kiiraay yoo xam ne nii ñafa ne nan bëree waay. seenu bëree tax am ci ñooñ xamante woon saxoo di tudd yàlla lépp doon ca man. saxoo di sàbbal bu wér ci làng yu wuute mel nekk dënd bundee jàng. yàlla na buur bi may ci seen barkek njub ak mujj bu sell te lu diw ay bum jib ci daraja yonent bi sallallahu alayhi bil ali wa man qafaahu ci daraja yonent bi sallallahu alayhi bil ali wa man qafaahu